ay ñu dem ci Bouba Ndour nee na haute cour de justice bii daal nee na seetaan leen rek du yàgg léegi gars yi dem doxi seen soxla léegi wax ji fay El Hadj Mouhamadou Diouf. une montagne qui va accoucher d'une souris. nee naa leen taay ñu bëri ñu ñuy woo liñ ciy fay peut-être toog prison 2 mois 3 mois nga laajte liberté parce que aussi on peut pas réinventer les choses te loolu ngay gis di nga gis demande de liberté provisoire benn ñu bañ ñaar ñu bañ ko ñu def appel dugg na fii génn fii gars yi di ci nekk au bout de 6 mois waa ji ñibbi këram noonu lay demee te di ngeen ne buuba waxoon na ma noonu lay demee donc tey jii nii ci li ñu jàpp noonu muy parce que man j'aime bien li ñuy wax nii dafa nekk ñoo xam ne ci conseil des ministres dañ leen def ministre par décret ñu am responsabilité je parle pas des hommes d'affaires moi je parle à ceux qui ont géré les deniers publics parce que c'est deux choses complètement différentes waxuma les yenn yoo xam ne sax c'est presque civil par rapport ak ñoom seen en tout cas amuñu woon benn prérogative wala signature bu leen mën a permettre ñu mënuñu taxaw fenn ne man je gère les deniers publics directement ñi nga xam ne ñoom ñoo doon gérer ñu parle leen conseil ñuy toog ak président de la république tous les mardis xaw ma mercredi ñooñu ci ñi ci jàppagum boo ci seetee affaire bi matul 1 milliard. mi ngi noonu professeur Mbalax lëmbal égal raw tàcc ngi noonu bu ba ko xam loolu la macha allah yàlla may ko ci réew mi nekk am na ñooy tiitaroo bu ko réew mi nekk doon tiitaroo ko nekk ak la man ci wàllum culture bu ba ku yàlla may la ci wàllum composé mbalax ak defar nit ci wàllum fecc ak way wax indi na nag xalaatam ci wàllum justice jàpp na ni daal la xewoon bu njëkk jàpp naa ci sama xalaat loolu mën na jàpp naa daal xëy na loolu la jàpp mooy dox ndax nee na lii di dem lu yónni yàggul léegi mu dakk léegi nga gis gars yi ñu commencé bàyyi ñuy dox ñu naan ay liberté provisoire ak liberté nangam ak sàngam. waaw am na solo sang bu Bouba Ndour de wax dëgg yàlla wax na dëgg ndax lim xam lay wax. ndax lii mu wax ni moo amoon. waaw lii wax ni moo amoon. waaw dañu mooy am la wax. gis nañ fi sax ñu taal fi ab hélicoptère def si sunu gaz waaye boole ko suñuy takk der dem jëli nit ñëpp tiit ñu ñëw mu dugg ci gouvernement bi ñu bakku muy Ousmane Ngom. dañ ko jëli woon. dañ koo jëli woon kay dañ ko fekk hôtel ba mu tëdd foofu ban dëkk di naan jóge yeewu ñu gaaw ma xasan waaw hélicoptère dañ ko jëli ji ay takk der dem daj jël ko taxañ indi Kolda la waaw Kolda ñëwee daa jébbalu ñu bàyyi ko tëjuñu ko kaso. est-ce que dañ koo jëli woon pour laaj ko xaalis. dañ koo jëli woon pour waa ko dugal ci kaso bi nga xam ne laaj xaalis. ñu ñëw mu jébbalu ñu bakk. waaw Ousmane Ngom de mi ngi fi. di woon ñoom ñëpp lim bi kenn mënu la woon wax ne mu toll meenam Karim lañ si arrêté te Karim ba léegi jëluñu si moom dërëm ñëpp ñu bàkkoo ñoom ñu dem dugg. ñene baal nañ ko. ñëpp ñu dem ñëpp ñu dem ànd jeeg mag yi ñu bàyyi leen mu sedd léegi nag dafa yaakaar ni moom ba léegi nii moom yeewoogut fa mu nekkoon la nekk ba léegi mais il faut que mu démarrer waat affaire yi pour mën a nekk fi nit ñi ne ndax fee moom doo nga fa ne waaye affaire ga fa nekkoon sax nekkatuñ ko il faut que mu ñëw fekk si nit ñi fi ñu ne mais maintenant moom mu toog foofa naan fii la affaire yi ne affaire yi il faut mu démarrer waat waaw il faut mu démarrer waat nekk nit nekkul nit de lii bu nekk nit dina ko yow diggante bi ñu tàmbalee wote ñaata milliards nga dégg ñun duggagul na si keesu gouvernement bi. biñ mujjee wax nee nañ 15 xaw ma. voilà 15 milliards duggagul na si. ak ay oto sans compter oto yeeg immeuble yi. oto yi ñëw nañ. nit ñaa ngi teg ay garantie. yow nga bëgg a comparer ko xam ne indiwoo 100 francs te ñàkk nga si ñaata milliards. ñaa ci wër bi waaw ñàkk nga lu bari di wër. waaw te indiwoo. ñàkk nga xaalis fu ne nga fay dem fa wërib xaalis te indiwoo dërëm ñii nag ñëw bouché woo met yaa ngi indiwaat xaalis bi nga bëgg leen a comparer loolu néew xam-xam lii néew xam-xam dong la lii man teguma ko néew xam-xam teguma ko gàttu xel kese ak waye di laa fi bëgg a dugal. waye di yii wax. dafay Assane baaroo ne fi di taral bu guddee nga koy reetaanloo ah. dafay hélas. xam nga mën na lu ne yow mii rek laa gëm ni mën nañ laa woo guddi nga koy daaj. dafay hélas. Alaaji waaw. Assane yow dugal na ci waaye di man ñun àgg ñu woon foofu waaye yow macha allah buuba de jàpp na ni yëf yi léegi mu jeex ndax daal affaire yi daal nii daal léegi nga def ay liberté provisoire rek bàyyi nañ nit ñi daal affaire yi jékki-jékki ni France mu jeex waaw Assane dafa wax ju am solo muy que ni nit ñi maanaam ñi dañoo comprendre gut fi yëf yi toll maanaam xamuñ ni nit ñi nekkatuñ fii c'est que loolu Assane wax moo tënk wax ji maanaam ñoom bu ñuy analyser politique oui teguñu li fi ne léegi données yi fi nekk léegi maanaam dañoo sukkandiku ci
données yu obsolètes yoo xamante ni bi doxatut ci ñoom ci loolu la ñuy bëgg a taxaw pour jàngat te loolu boo ci taxawee pour jàngat maanaam ku connecté wu fii day jàpp ni da nga am ay pour jafe-jafe moo tax Assane di wax ne est-ce que amul ay jafe-jafe parce que ci li mu ne loolu mi ngi fi jóge bi ñu ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye boobu la ñu jóge ci lëndëm dugg ci leer ci leer oui. léegi nag bu fekkee ne da ngay analyser yëf yi ne ci lëndëm jàpp ni ci lëndëm googu mooy continuer waat di ñëwaat lanoo xewoon ca guddi ga ñi ngi ci bëccëg nit ñi génn nañ ci guddi gi ñi ci bëccëg gi mais nag ba léegi ñoom jàpp nañ ni moo tax ba tey am na ay politiciens yu jàpp ni mën nañ def ay raccourcis jéem a neexal jéem a kii pour jaar fa gars yi daan jaar mais ku ci moo tax ma lay wax parfois ne la ñoom ba léegi gëmaguñ ñi yëf yi jeex na gëmuñu ko. gëmaguñ ko billaay gëmaguñ ko maanaam yëf yi nag dafa yàgg waaw yàgg na waaw. waaw dafa yàgg parce que depuis 1960 ba nëga ni am na ñoo xam ni mënuñu gëm ni yëf yi jeex na xam nga pareen saa yi nit faatu am koo xamante ni ki moom dem na rot nañ ko ba suul waa ji ba tër ko ba kii ba dem ba at jot sax ñu koy wàcceel kaamil te ba tey gëmul ni waa ji de jóge na fi maanaam ñii lii moo leen dal ok maanaam ñoom gëmuñu ni la woon ni na waaw mais itamit li mu jàngal bu leen ko bañal parce que lii mu wax nii. waaw Assane junj na la ko. waaw moom laa la wax ne la mooy ñi ñu investir woon dem jëli leen. waaw ñu jébbalu ñu loolu baleen laa la wax ne la loolu démb la mënoon a ne mais tey loolu amatul mais gis na ñun ñi bàyyi te xëy na mën naa liggéeyloo xelam. ñan la ñu bàyyi ñoo xam ne xam nga temps. waaw wuy ji na dem. waaw lu ko ñeneen wuy lu tax ñu bàyyi dem ñeneen wuy ji dem dama ne léegi bu liggéey mais dañ ko doon laaj mu indi ay preuve xam nga loolu boo lay wan rek ne la woon jóge na fi déedéet loolu parce que xam nga ba léegi moom ma nga fa mu newoon waaw mais am na ñoo xamante ni balaa ñu la doon bàyyi da ngay féete ak ñoom ñu bàyyi soog la laa ba ñu bàyyi la mais loolu moo fi jóge maanaam moom fi muy taxaw di analyser ak li mu gis maanaam gisut li ci kanam moom li ci ginnaawam lay xool gisul li ci ko déedéet gisu ko xoolut li ci kanamam di alaaj nag loolu am na bu xooloon li ci kanamam ñàkk vision la nga fi waaw non c'est que du xoolut li ci kanamam moom ci ginnaaw lay xool kii yor gis-gisu aigle buuba mi ci ginnaaw lay xool yaa ngi dégg ci ginnaaw lay xool pour jàpp ni xam nga nag boo seetee lii yëpp ñuy def ni sooy bu bul jàpp ni lu wax la joo xamante ni wax ju ñuy wax noonu rek loolu c'est parce que dafa am lu ñu bëgg a gëmloo sénégalais yi dañu bëgg a gëmloo sénégalais yi ne dara soppeeku fi la fi ne woon a fi ne wax ji loolu lay firi maanaam fii dara soppeeku fi ñii ñoom ñëpp ñoo yem comprendre parce que ñoom sax mës nañu wax ne dialogue politique yi ngeen di gis nii yëpp ay raccourci la pour que ñu def ay alliance ñenn ñi dem wutali nguur gi maanaam ba tey ñi ngi sukkandiku ca lawoon maanaam ba tey nekkuñu ci li présent nekkuñu ci ba tey dialogue bi loolu la daan loolu la xam nga yooyu lañ daan faral di gis maanaam boo seetee ba léegi njàngat yi ñuy jàngat doonul njàngatu gi moo tax parensaay ñuy am problème ak opinion bi parce que bu fekkee ne man damay ñëw di xamal sénégalais yi mais sénégalais yi ci seen jëmmi bopp ñoom connecté nañ xam nañ li xew man mi maa leen di xamal li ma leen di wax xam buñ ma dégloo buñ lay critiquer nga jàpp ni dañu lay xas wala dañ lay loolu maanaam doo tenir compte sax ci li ñuy wax maanaam parensaay gis nga Assane gis nga commentaire yi ñuy commentaire parfois dañ lay dimbali parce que parfois mën nga réer mais ñu jooyanti la mais bu dee man damaa jàpp ni kii di ma jooyanti ci commentaire yi dafa taxe naa ko ne ko far doo nga tax muy jooyanti du ma xool njariñu li muy bind wala li muy wax damay naax saay rek man jàpp ne ba léegi maa ngi ci sama kii maanaam ñoom fi mu toll ni jàpp nañ ni ci li ñu nekk ni lii mooy li normal lii la nit war a analyser te lii du lu analyser lii raconter histoire rek la li fi romboon waaw mais moom dafa def météo
dafa def météo. météo bi nawetu daaw la. alaaji kii def météo. waaw météo amoon na daaw nawetu daaw la ñuy wax ñun bu ren la. mais dañu leen xool léegi dañu nañ leen xool léegi mu jaar fa mu daan jaar. waaw moom mooy météo booy nawetu daaw rek. daaw bi dañ toogaat fii alaaji de ñu tegaat buuba li mu waxoon am na de. waaw bu fekkee ne parce que buuba li mu wax noonu. loolu mënul ne parce que xam nga lu tax mënul ne. sooy bu ba ma xamal la lenn. gis nga dafa am lu Sidy Lamine daan wax yal na yàlla doole ay leeram. amiin. Sidy Lamine da doon wax ne ñi ñu fal dañuy fal nit. du gëm ni askan wi ñoo ko fal. mais day gëm ni ay nit ay ñëw ne ko. kii a tax lii a tax lii a tax lii a tax lii a tax. man maa ngi soog a gëm ni fal nañ ay nit ñu xam ni li leen fal lan la. comprendre nga. oui. maanaam xam nañ ni. te sunu borom da koo leeral laataan ñuy falu. amul presse bu leen ànd ak ñoom. libre nañ ci loolu. libre nañ ci mbirum di nekk et cetera. libre nañ ci lu bari maanaam ñoom wane nañ ni askanu Sénégal ñoo jóg fal leen. d'accord. est-ce que comprendre nga. oui. te askanu Sénégal boobu leen fal. dafa am lu ñuy séentu ci ñoom te seeni doxalin wane nañ ni xam nañ li askan wi di xaar ci ñoom. macha allah. parce que askan woo xamante ni waxuma la dara mais ñenn ñi dañ leen di jël rek nommé leen ci yenn poste yi. booy taxaw génn. comprendre nga. xam nañ ni askan wi leen fal nelawuñu. d'accord. te it ñi nga xamante ni bi tey askan na leen farul ñu bàyyi fa askan wi dem ci ay nit. dem jëli fële nit defe ni mën nañoo faluwaat. gis nañ ñi leen askan wi sanctionné. d'accord. donc loolu démb la. booy analyser yëf yi xamal ne yaa ngi ci tey te bàyyi ñu wax parce que. dafa dig mbir yu bokkul la quoi. macha allah. te puis ñii sax bu ñu ragaloon adversaire dañuy bàyyi seen adversaire yi daw ndax bu ñu ubboon frontière yi ñëpp daw nañ. voilà kenn desu fi. bu ko defee ñu nekk 1 litre lan dans l'arène. un seul litre. waaw dans l'arène. mi ngi noonu bu fekkoon ni kii nañu bàyyi ñëpp ñu daw ndax bu ñu ubboon frontière yi ponkal yi njëkk a daw de. am na ñu yor parti fii ñoo xam daw nañ bu yàgg. comme nag koo la mën ni la kaay toog ci réew mi ñu xool nag kooku yaakaar naa ragalu la